yàlla subhanahu wa taala ci alquranul karim dafa ne wa'ada allahu alladina amanu minkum wa amilu salihat yàlla subhanahu wa taala dig na ñi nga xam ni ñoo gëm yàlla ci yéen ba pare di jëf-jëf ju baax ni la yastaxlifannahum fi l ardi kama staxlafa alladina min qablihim dina leen kuutalal kaw suuf comme ni mu ko defalaloon ñi leen jiitu woon wala yumakkinanna lahum diinahum alladi irtada lahum te tamit nag dina leen jàppandalil seen diine bi nga xam ne mooy diine ji yàlla gërëm ñu nekk ci sax ci mooy ca kenn du leen ca mën a génne wala yubaddilannahum min baadi xawfihim amna te dina leen defal sécurité ak dal ginnaaw ak tiit benn charte la ca yàlla teg subhanahu wa taala mu ni yaabuduunani laa yushrikuuna bi shay'a ci condition mooy ñu jaamu ma man dong bañ maa bokkaale kenn ñu wéetal ma ci jaamu gin may jaam loolu képp ku ca sax yàlla subhanahu wa taala dina la defal an nasr wa tamkin al imaamu Tabari wax na ci laaya boobu lu bëri loo xam ni la muy tegtal rek mooy njariñ boo xam ni tawxid am na ko ci nit ki waaye bokk na ci meññet yi nga xam ni dinañ ko mën a jële ci tawxid ci wéetal borom bi subhanahu wa taala mooy ndagate jëf ju baax ju mënti doon bala ko yàlla nangu wala sax ñu koy tuddee jëf ju baax il faut que day sell day am ixlaas nag mooy wéetal yàlla subhanahu wa taala li ngay def yàlla rekk tax bala ñoo ni lii amal saalix la dafa am ñaari charte yu ciy nekk ginnaaw iman wala nga ni ñetti charte bil itlaaq nit ki day nekk jullit ba pare bu nekkul jullit jëfam yépp ci àdduna la ko yàlla dafay yawmal qiyaam amu ca dara wa qadimna ila ma amilu min amalin fa jaalnaahu habaan manthura nit ki nga xam ni du jullit lu mu jëf ci lu baax fii la koy fayoo yawmal qiyaam bu demee du fa fekk dara ñaareelu charte ba mooy mu nekk xaalisan li wajhillah li muy def yàlla rekk tax keneen bañ a tax bu ca dugalee keneen rek wala mu bokkaale ca keneen yàlla subhanahu wa taala dootu ko nangu te kon bu boobaa loolu dootul nekkati jëf ju baax fa man kaana yarju liqaa rabbihi falya'mal amalan salihan wala yushrik bi ibadati rabbihi ahada yàlla subhanahu wa taala nee na képp ko bëgg ku am yaakaar nga fayeeku ëllëg boo dajeeg sa borom subhanahu wa taala na nga jëf-jëf ju baax bañ a bokkaaleeg yàlla kenn kon jëf ji bala ñoo ni jëf ju baax la noo man def nit ki am tawxid yàlla sax wax na ci hadisul qudsi mu ni bu jëf ji sellul bu amul tawxid man duma ko nangu ana aghna shurakaai an shirk man ashraka maaya gayri taraktuhu wa shirk nee na may ki gën a doylu lu may boole kaneen kulul man jëf jooj ma jëfal dugal ci kaneen boole ci kaneen nee na ma rocceeku bàyyi ko moom te bu boobaa doo fay yeeku ñetteelu charte bi mooy nga defe ko ni ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jàngalee kon ki nga xam ne bëgg na jëfam baax dafay góorgóorlu am tawxid bokk na ci samaraat yooyu mooy dina tax ëllëg nit ki am rammu yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ashafaa bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di defal ñenn ci xeetam soo ci bëggee bokk
da ngay nekk ko am tawxiid di wéetal yàlla te bañ koo bokkaale kenn. Abu Hurayra mos na laaj Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko ñan ñooy ñi gën a yelloo sa shafaa sa ramm ëllëg yawmal qiyaam. Yonent bi kontaan ne ko xamoon naa ni lii kenn duma ko laaj njëkk yow. Lu tax rasulullah mu ne ko ndax xir gi nga xir ci xam-xam. waaye ñi gën a yey ci sama shafaa sama ramm ëllëg man Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ñi nga xam ni dañuy jaamu yàlla te duñ ko bokkaale kenn. kon ku bëgg shafaatu Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ëllëg yawmal qiyaam da ngay am tawxiid. Yonent bi ni ko mooy koo xam ne da nga naan laa ilaha illa allah ba pare nag mu sell du ko jaxaseeg leneen. lii mi ngi ci Sahih Bukhari. mu bokk ci meññet yooyu mooy ki nga xam ni mi ngi ci tawxiid. gis nga ay yenn rëcc-rëccal yi muy def ci ay bàkkaar même su ko jéggoolul fii ci àdduna imma da ko fàtte wala fàttewu ko ëllëg yawmal qiyaam mën naa dajeeg borom bi subhaanahu wa taala mu jéggal ko bàkkaaram yooyu. ki nga xam ne mi ngi ci tawxiid bokkaalewul yàlla ak kenn wala ak lenn waaye nag am na ay bàkkaar yu mu def moo xam bàkkaar yu ndaw la moo xam bàkkaar yu mag la mu faatu te jéggaluwu ko ëllëg yawmal qiyaam yàlla mën na koo xool mu nekk ay bàkkaar yu bari. kii de doon na naan sàngara doon na njaaloo doon na sàcc doon na nang xam nga yooyu yëpp yu bon la yooyu yëpp yu bon la yàlla ni ko waa jéggal naa la ko. mën naa tolle ay montagne ci ay bàkkaar yu mu indaale yàlla xool ko jóge ca xool ndax am na lenn lu mu def ci bokkaale yàlla gis ni kat kii daal musta bokkaale waaye nag même bi mu nekkee ci àdduna moom yëfi kàccoor bëri la woon na ko lool yépp yoo xam ne ay bàkkaar la da cee indaale ba mu fees dell. waaye day bi ñu xoolee lu mu def ci bokkaale ñu ni musta bokkaale yàlla subhanahu wa taala ni ma jéggal ko. yabna adam law ataytani bi qurabil ardi xataaya thumma laqitani la tushrik bi shay'an la ataytuka bi qurabiha maghfira. yàlla ni yow jaam bi ëllëg yawmal qiyaam soo ñëwee ma war laa régler nga indil ma ay bàkkaar yu feese ni asamaan ak suuf. kon kooku ay bàkkaar mu bëri na waaye nee na ma càmbar xool gis ni ci tawxiid nga nekkoon mosoo ma bokkaale nee na mën naa laa jéggal te duma ci xool keneen wala ubaali. ñun nag contraire bi ci la nekk lii moo gën a grave bokkaale mais dañ ciy nekk jàpp ni dara xewul. misaal bi ma leen ciy jox tey boo gisoon ku ñëw fii ci bërëb bii ñu nekk nii fii ci bâche bi moo xam ci góor ñi la wala ci jigéen ñi mu ñëw def yaramu neen ngeen jéggal ma ci wax ji def yaramu neen doful dara dalu ko toog na am yàgg rek wala sax toog na am yàgg mu simmee ko def yaramu neen wala mu ñëw taxaw ci digg bi yoreb sàngaraam di naan li ma leer ne mooy yéen ñeere organisation bi di ngeen jug génn ko wala mu taxaw fii di saaga wala mu ñëw ànd ak ab coroom taxaw ba fii ngeen jéggal ma ci baat bi di fóonanteeg moom te man koo defi fa neen lu ngeen koy def di ngeen ko duma sax bu ngeen moytu
wala déet aha kay ndax li mu def dafa doy waar. waaw léegi bu ñëwoon takku béjjënam nag toog civilisé di déglu waxtaan bi di ngeen ko wax dara. ab béjjënam la dugal yëm ciy dugal takk ko ndax lii mooy koy jariñ moo koy dàqal lor ndax di ngeen ko wax dara du ngeen ko sax ñemee wax ni ko lii baax na wala baaxul. ñaar yooyu bu ci gën a garaaw bu ci gën a garaaw béjjën bee gën a garaaw mais yow la sa réaction fu muy jëm ca ka ñëw ànd ak coroom di fóonante wala yu demee noonu. te léeg-léeg bàkkaar la lu bon la nag lu ñaaw la bàkkaar la waaye lii moo gën a garaaw parce que lii bokkaale la. ñun nag bis bu nekk da ngay gis ni dañoo ne ay jullit lañ ba pare nekk ci bokkaale dañ ci bàyyi xel. wa maa yuminu aktharuhum billahi yàlla ni illa wa hum mushrikuun. dañ naan jullit lañ ñu baax la nangam waaye malheureusement ñu bëri ci ñun rek laawaale nañ ci bokkaale. ki ne ci tawxiid nag kooku moom bokkaale lay gën a teg ci bëtam day rëy ci moom boo ko doon daggate du tax mu def parce que dafa am tawxiid